الله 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 الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سبيل الرضوان والتمكين. mbokki téléspectateurs yi safoo seen bii di Xam Sa Diine TV ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk di leen siyaara di leen ndokkeel ci weeru sell wi di shahru ramadan al mubarak di ñaan yàlla buur bi subhanahu wa taala yal na yàlla nangu suñuy koor yal na yàlla nangu suñuy nawaafil yal na yàlla nangu suñu mbooleen ibaadaat. mbokk yi ñu del siwaat ak yéen ci seen waxtaan wi ñuy tuddee wareefu koor. tey jii ñuy waxtaane li nga xamante ne nii moom mooy atay koor. comme ni ñu la ko waxe woon koor farata la boo xam ne yàlla subhanahu wa taala moo ko farataal ba mu koy farataal itam daf ko def tasriya rabbaniya. bu doon fii ñu ne yàlla ci boppam moo defal boppam déclaration ndax di wax ni yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laalakum tattaqun. mooy yéen yi nga xam ne gëm ngeen farataal nañu ci yéen koor comme nañu ko farataale ci ñi leen jiitoon ndaxte ngeen mën a ragal yàlla. kon nag julit bi balay woor war naa natt boppam ba xam ndax moom bokk na ci daairatul iman wala déet. ndax balay koor gaa mën a jëriñ dangaa bokk ca daairatul iman dangaa bokk ci ñu gëm yàlla subhanahu wa taala nag dafa am ay ponk yoo xam ne nii moo koy accompagner ñu di ko wax xawaidul. kon gëm yàlla googu moom mooy accompagner bépp jëf bu baax rek ngir jëf ba door a mën a jëriñ. moom la yàlla di wax ci alquran ne man amila salihan min dakarin aw unsa wa huwa muminun falanuhayyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ahsana ma kaanu ya'malun. te mooy képp koo xam ne jëf nga lu baax te fekk ba nga koy jëf nga gëm yàlla moo xam góor nga yaa ko jëf moo xam jigéen moo ko jëf waaye daal lisaaseel ba mu koy jëf daf ko boole ak gëm yàlla nee na su boobaa day danañu ko dekkel bu ëllëgee gën gaa rafeti dekkil te itam danañu ko fay la gën a rafet la mu jëfan ndax yàlla képp ku jëf rek moom moo lay fay. kon nag jëf ju baax du mën a nangu mukk lu dul dafa ànd ak ngëm yàlla. am na feneen fu yàlla di wax ne inna lazina amanu wa amilu saalihaati kaanat lahum jannatul firdawsi nuzula. ñi nga xam ne gëm nañu yàlla tey def lu baax kon nag gëm yàlla googu moom moo war a jiitu ngir nga nat sa bopp nag ndax bokk nga ci daairatul iman da ngay dem ca suratul muminuun juróomi aaya nga xam ne ñoom ñoo ubbi bopp saar ba soo ko jàngee rek boo fa natee sa bopp boo na melee di nga xam ne yow kët ci ñi gëm yàlla nga bokk. ndax yàlla nee na xad aflahal muminuuna nee na ñi gëm day texe nañu ñi gëm moom texe nañu ala kulli xaal waaye nag naka la ñuy mel tax ñu bokk ca ñu gëm mu ne allazina hum fi salaatihim xaashi'uun mooy ñi nga xamante ni nii bu ñuy julli dañuy toroxlu ca seen ak julli suñuy julli dañuy xam ne ñoom kat dañoo jàkkaarloo ak seen borom subhanahu wa taala ndax kiy julli mu ngi deeyaale ak boromam. kon la ko war rek mooy mu toroxlu ci julli ga la ko war mooy mu ànd ak dal la ko war mooy mu ànd ak yemoo ndax al i'tidaalu goog ak tumaaniyatu fi salaati daf ca am solo lool. waaye nag bari na ñoo xam ne dañ koy sàggane di julli rek comme naa la neexe wala di julli ku yàkkamti loole jikkoy naafeq la. alxuraan ma ngi wax ne naafeq lay misaal mu ne isaa xaamoo ila salaati xaamoo kusaala bu ñu jógee jëm ci julli dañuy jógeenu ko taya wal iyaasu billah. yéen bi sallallahu alayhi wasallam nee na sàcc bi ba gën a bon ci sàcc yi mooy ki nga xam ne day sàcc ci biir julli. kon nag julli dañ ciy toroxlu ndax booy julli yaa ngi deeyaale ak sa borom wasjud waqtani saa yow sujjootee rek jege nga suñu borom. kon nag allazina hum fi salaatihim xaashi'uun wallazina hum ani laxwi mu'riduun
ak ñi nga xamante ne nii bu ñu rombee ay caaxaan dañuy dumóoyu kon ab jullit dëgg bu rombee ay caaxaan day dumóoyu day romb jàll ndax lu baax moom boo ko rombee mën ngaa taxaw sàkku ca lu baax waaye nag lu bon wala ak neen boo rombee rek jàllal am feneen fu mu wax ne wa isa maro bi lax wi maro kiraama suñu rombee ay caaxaan dañu koy romb ànd ak seen personnalité boobu ibaadu rahmaan yi la ciy misaal ñi nga xam ne jaamu yàlla dëgg-dëgg lañu kon nag ñi nga xam ne bu ñu rombee ay caaxaan dañu koy dëdd ñoom itam ay julit dëgg lañu mu ne wala siinahum li sakaatihim faa'iluun ñi nga xamante ne ni seen asakaay alal dañ koy joxe suñu amee alal ba mu mat asaka dañuy génne asaka jox ko seeni borom bu ñu amee alal war caa dimbali ku ñu tànn dañ ko ciy dimbali moo xam mbokk la moo xam jàmbur ndax l'islam dafa bëgg dimbalante solidarité l'islam da ko bëgg lool ci julit yi ndax mooy tax julit bu nekk stress dañ ci moom wax da nga gis koo xam ne wóor na ko ne la mu yor ëpp na la lu mu dunde kon nag cërëb ña ko jege ñu nga ca su ko génnee jox leen ca rek su ko defee moom dana tranquille ñëpp am jàmm wala siinahum li sakaatim faa'iluun wala siinahum li furuujihim xaafisuuna ak ñi nga xam ne nag dañoo wattu seen bopp dañoo am fula ci seen bopp bu dee ay góor lañu bu dee ay jigéen lañu bu dee góor lañu ci seeni soxna la ñuy yem duñu taxawaalu duñu wax waxi caaxaan bu dee jigéen lay ci seeni borom kër la ñuy yem duñu taxawaalu duñu wax waxi caaxaan mu ne ñooñu mooy ñi nga xamante ne nii ñooy ñi ragal yàlla ñi nga xam ne dañuy wattu seeni pay mais képp koo xam ne nag jéggi nga loolu kooku nag mooy ki jéggi dayo mooy ki nga xam ne dafa jéggi dayo nag ci tooñ waaye nag bu fekkee dangaa yem ci li la yàlla dagganal rek nee na su boobaa yow yaa nga ca yoonoo waaye yaa nga bokk ci ñi nga xamante ne nii dañoo gëm yàlla mu ne wala ziinahum li amaanaatihim wa ahdihim raa'uun ak ñi nga xam ne nag seeni ndénkaane ak seen kóllëre dañu koy sàmm mbokk yi foofu itam di lu am solo di loo xamante ni nii ñu néew ñoo koy sàmm léegi bari na nit nga wóolu ko dénk ko ndénkaane yàggul dara nga ñëwaat soxla sa ndénkaane mun naa laa seek c'est-à-dire fii la xar yi jaar dugg fi loolu itam lu jara moytu la nit ki bu la wóoloo ba dénk la ndénkaaneem war nga am matuk ndénkaane loolu nga sàmm ko ba bu ko soxlaa nga jox ko nu gën a rafet sax na mu la ko dénkee loolu moo di ak maandu waaye loolu moo di ak ragal yàlla waaye nag nit dénk la wala mu wóolu la wax la secret jógee fa secret ba nga daal di koy bisaare wala la mu la dénkoon nga yàq ko wala mu bëgg caa jot mënutu caa jot wala na mu ca wax bëgg a jotte daw du ca jotte na ko neex loolu itam adut ak ngëm yàlla kon al amaan ak al ëh du ñoo ànd ndénkaane moom fu mu amee rek matal kóllëre war na faa mën a am kon loolu itam lu jar a bàyyi xel dama koy wax suñu mbokk yi nga xam ne ñooy mbokki immigré yi ñoom la ñu gën a manqué mooy ku leen taxawu fii da ngay gis koo xam ne ndeysaan mu nga bitim réew di góorgóorlu di liggéey di góorgóorlu di yónnee ngir ñu tabaxal ko kër ngir ñu defaral ko bu baax mu am ku mu wóolu moo xam frère am la moo xam keneen la di yëkkati xaalisam di ko jox xaalis boo xam ne ma ngi cay sonn la avant mu cay jot lu ne daj na ko mu yónnee la alal jooje ngir nga tabaxal ko kër wala ngir nga takkal ko soxna wala ngir nga taxawul ko ci ay way juróom nga jël alal jooje lekk ko def ko na mu ware mu delsi nga koy lay loolu lu ko gën a ñaaw am wala ziinahum li amaanaatihim wa ahdihim raa'uun kon nit ki bu ñu ko dénkee wala ñu wóolu ko day matal mu daal di mujjewaat aaya bi nag ca la mu ko ubbeewoon wala siinahum ala salawaatihim yuhaafisuun ak ñi nga xam ne bu ñuy seeni julli dañ koy wattu dañuy julli waaye non seulement dañu koy def ca waxtu bari na koo xam ne ma ngay julli waaye nag du ko def ca waxtu am na koo xam ne itam ma ngay julli waaye nag julli ya du ko toppalante na mu war a toppalantoo su julee tey mën naa bañ a julli suba wala bu julee tisbaar mën naa bañ a julli takkusaan loolu ku koy def bokkoo ci allaziina ala salawaatim yuhaafisuun kon julli ni ko yàlla waxe inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutan nee na julli yàlla mu ngi ko def ci jullit yi mu di téere boo xam ne dañu ko wutal ay wax kon nag allaziina hum ala salaatim yuhaafisuun ulaa'ika humul waarisuun nee na ñii day mooy ñi nga xam ne bu ëllëgee ñoom la yàlla di doon loo
lazina yarisuuna firdawsi hum fiha xaalidun mooy ñi nga xam ne bu ëllëgee ñoom la yàlla di doonloo aljanay firdawsi te ca aljana joojee ca la ñuy sax yal nañ ci yàlla boole. kon nag mbokk yi ragal yàlla gëm yàllaa ngi noonu balaa sa koor gi mën a jàgg wala nga bokk ci ñi war a wóor dëgg-dëgg dangaa am ngëm yàlla gu toll nii waaye dangaa am ngëm yàlla gu mat gi. kon gëm yàlla mooy accompagne koor mooy tax nga bokk ci dëgg-dëgg ñi nangu seeni koor soo gëmee yàlla ba noppi nag ba woor ba jeexal koor googee nag am na leneen lu muy waral ci yow te moo di ataqwa ma buñ fi yàlla bàyyee ba ñu delsi ci sunu émission yi di ñëw incha allahu ci la ñuy waxtaan. kon mbokk yi egsi nañu fi ñu war a yëkkatee jataay bi leen jaajëfal bu baax lu jub ci yàlla la lu dëng mata def doomu aadama la wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.